Damel TV, la chaîne du peuple. noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk muy weeru ngërëm di weeru sàkku barke. dañuy dog ngant rek ci guddal gi ci baatu arab yeeg yenn taawil yi na waxtu wi fi mu toll. dañuy tënk suñ kem kattan rek bu fekkee yàlla dogal na ñu tënk fi as lëf ci waxtaane ko. sëñ Abdou nee na bu ñu ndogoo ba noppi bu ñu ko waxtu yu mayewaatee te micro bi war a egsiwaat ci ñun su boobaa li teewaat ci ñun ñu yoxalaat ko ñu bokk jariñ ñun ñëpp. sunu kat bi yàlla na ko suñu borom dugal ci nabbaxtani faltasi xilman wa maarifatan wa jaxal xayaati ajran xayra mamnuni. xaside gu tedd googu nga xam ne moom la suñu mbokkum baax mi yëkkati léegi sëñ Gana sëriñ bi daa am ku mu wax ci fere yi ne ko sëñ Modou Fall mu ne ko Mbakke mu ne ko jàngal ma xasida yaa xayra dayfin. bi mu ko jàngee ba ca mujj ga mu ne ko jàngal mbokkam ma yaasal busharaati. bi mu ko jàngee ba ca mat ga mu ne ko mbaa yëg ngeen ne ci diggante ñaari yaa yooyu weeru koor gi ma njëkk a fekk ci géej gi naa ko ba keroog ñu naan ma weer waa nga ne muy weeru Shawal di kori lu cin di togg jaarul ci sama gémmiñ. bu xëdd jotee day ñëw fàq ci xobi garab yi rek su jël ko mucc ndox mi yàbbi garambaay gi bu dog jotee noonu la koy defee. te moo ne moom mi defoon loolu de mbooloo dikk nañ di ko ziar si ci xasida gi ma tiim nii rek muy faaza allazina xaafazu ala siyam shahrin bihi uxliqa baabun lil iyam. ca ñaareelu bayit ba ma nga leen naan yaraw na afdalal futurin fil xubur wa fil xiyaamati minal moxnin kabir. moom mi doon ndogo xobu garab yi moo wax loolu. nga xam ne nii ñu jàkkaaroog suñu ndog yi nii soxna yi ak góor yàlla yi àndandoo dressé sëriñ bi nee na yéen ñi woor weeru koor te woor ko ci ragal yàlla ngir ne yàlla rek moo ko digle ngeen koy woor ci seen kem talaayu kattanu ragal yàlla di dundal sunna yi di def xiyaamu lay di jàng alxuraan di wattu seen i cër. sëriñ bi nee na yéen ñi ko def yaraw na afdalal futurin fil xubur saa bu ngeen duggee seen biir bàmmeel ndog yu gën a fawxa ndog yu ngeen mës a xalaat di ngeen ko gis. waaye nag wa fil xiyaamati minal moxnil kabir ci bisu taxawaay ba itam lu fawxa ay xéewal da ngeen ko fa gis yoo xam ne dana gàccal la ngeen gisoon seen biir bàmmeel yi. dafa mel ni nag bis bu mel nii ñu koy waxtaanee di waxtaane Serigne Chouaïbou radiyallahu taala anhu. imaamul Xasaali dafa waxoon ne inda zikri saalihina tanzilu rahma. saa bu ñuy waxtaanee gaa yu baax yi rek yërmande yàlla day wàcc. Serigne Chouaïbou moomu dafa jàll baax kon sikkuwul ne jotaay bii xadara bu yàlla gërëm la. waaye weer wi nga xam ne moom lañu toll muy weeru koor dafa am ay bis yu bari yu ci lëxasu yoo xam ne da cee lëmu te sëñ Chouaïbou ànd koog bis yooyu. ku ne xam na ne tey la juróomi fan di ganeek jamono sëriñ Abou Mbacké Chouaïbou sëñ bu mag bi tudde ko Seydina Chouaïbou. te téere yi dañoo wax ne Seydina Chouaïbou mooy jëmm ju baax moom de bu yàlla diglewul woon ñu jaamu ko it moom dana ko jaamu ndax daa bëgg yàlla rek. loolu moo dal sëñ Tuubaa ci yonent bi alayhi salaam bi mu naan ko dahaani li iqdaami nabi hubbu zaatihi ak dahaani ila madhi nabi hubbu zaatihi. da ko ne tagg gi ma lay tagg ak lëggeel gi ma lay lëggeel bëgg ci yow dara lu ma mënta ñàkk amul hubbu zaati rek moo ma bàyyi ci yow. nga xam ne laa hubban sababiyan boo nekkutoon muhammadu rasulullah it man dama laa bëgg rek. kon loolu moo dal Seydina Chouaïbou mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku. yàlla dogal ma wax ne weer wi am ci ay bis yoo xam ne moom bis bi mu génn jamono xam nga juróomi fan ci koor gi la feeñ jamono. suñ borom moo ko tànnal ci wayjur wu sell wu baax danañ ci ñëw waaye fukki fan ak juróom-ñeent di guddig laylatu xadar doomam ju mbàkke ji sëriñ doomam ju baax ji nga xam ne mi ngi mbàkke di sëriñ Fallu Mbàkke moom sëriñ Chouaïbou yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. nekk naag bàyyam ba ñeenti waxtu ci guddi kon kooku dundal na guddig laylatu xadar gi. julli na fajar ci jàkkaam jooju génnaat na jàngkat bi doon jàng sax sëriñ Chouaïbou jox na ko àddiya duggaat ci biir wérdi na wérdi maxuusam ba noppi julli fajaram ak julli subaam soo ko dem dëkkaali jeg yàlla radiyallahu taala anhu sëriñ Chouaïbou. kon kooku bu fekkente ne dañ koy fàttaliku day mel ni mënuñu koo coos kenn du ko mën a cof boo wooyee ay nit bañ dikk da nga leen di wax li nga leen di doyee woote bi lislaam la
ki ko def da ciy dugalaale infaax masalul lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi boo ko toppee ba ca mujj ga xam nga ne yàlla buy ful moom day yegg sax naan wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u waaye wallahu waasi'un alim nu ko neex lay fulee rek moom te benn tibbub ñam ni ko yonent bi alayhi salaam jàngalee nga jox ko benn jullit bu ko aajowoo moo gënal yàlla nga tabaxal ko junniy juma sëñ bu mag bi Cheikhul Khadim dafa wax ci masaalikul jinaan moom tàndarma sax la wax moom ne boo ko joxee jullit bu ko aajowoo nangam ak nangam ak nangam haza xayrun laka min dunya wa ma fiha kon bu fekkee dañoo def lii kilifa yi daje may dog ngant xam nga circonstance yi ñu ma joxe micro bi da ngay def da ngay kii rek da ngay résumé waaye fi ma waroon a ubbee samay kàddu ginnaaw bi ma nuyee suñu kilifa yu tàdd yi mooy ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën a yàgg te gën a wér dama koy dabaatal rek ndax wa man tadaaraka allazi dama koy dugal foofu waaye ziyaara suñu kilifa yi nga xam ne ñoo fi toogee jotaayu Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye wàccaat nag ci kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi dëkk bi Fuuta moom boo ko waxee xel yëpp dem ci Cheikh Omar yàlla suñu borom moo ma ko bëggaloo man dem naa ba alwaar dem naa njum dem naa ci fa mu doon defee xalwatu fi ko yonent bi alislaam feeñoo woon julli naa fa def ko hadiyatu Cheikhul Khadim dugg ci jàkkaam jooju dem ci kër gi mu ganee jamono loolu moom sama copte rek moo ma fa yóbbu jox nañ ma ba jox ma fa sax lenn ci xeej yi mu doon xaree ma téye ko ci sama loxoy xeebu yi Cheikh Omar suñu borom moo dogal ma bëgg ko bëggu hubbu zaati loolu nag ça n'engage que moi moom léegi nag bu suñu borom dogalee loolu am ñu dikkaat kon ci jotaay bi mooy sëriñ bi dafa wax ne weer wii ñu nekk xaswatu badrin da cee nekk muy fukki fan ak juróom-ñaar muy weer woo xam ne buñ ko fàttalikoo dënn yëpp war naa rëcc sahabatul kiram ridwanullahi taala alayhim seen kuréel bu tedd boobu bu ñu xare wutoon l'islam kon kenn du julli kenn du nodd kenn du liqaam kenn du wazifa kenn du jàng alxuraan kenn du jàng xasida lii maa la ko wax wa rabbul kaabatul musharrafa seen kuréel boobu nag fukki fan ak juróom-ñaar ñu takkutoo seen takkutoo bu am passif boobu nga xam ne sëriñ bi mu leen di misaal ci Jazbul Xulub sëñ Tuubaa bàyyiwul dara moom lépp yonent bi la jël moom sëñ Tuubaa dafay misaal seen njàmbaar googu ne saxaaba yi keroog bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxee ne xaswatu badrin kat teew na yàlla nee na nañu xare ji ngir jël suñu xàq ci waa Xuraysh nañ xare ji ngir Abu Jahlin nag ñi mu àndal nañ xare ji ngir Abu Sufyaan dañoo tooñ nañ xare ji ngir nangam keroog boobee sëriñ bi dafa wax ne saxaaba yi boo leen gisee yonent bi di defar sàppe si naan yow yemool yow taxawal nii yow ñëwal nii yow bu fetti dalee yaa war a def nii sëñ bi di misaal nag dane xadd xaama xayrul bashari wasa xiyaari zumari ila zawi takaburi kal badri wasa an jumi ñu ngi koy ndokkale saxaaba yi nag bayit yi ñu yëkkati di ñaan taasu ci seen barke yu màgg yooyu ak képp ku teew ci jotaay bi rek ak képp koo xam ne rek lislaam ñor na la sëriñ bi wax ne xadd xaama taxaw na xayrul bashari ngën gi mbindeef lay misaal yonent bi alayhi salaam wasa xiyaari zumari ci diggante tànnee fi mbooloo yi ila zawi takaburi jëm ca boromuk rëy rëy yi mooy Abu Jahlin nag ñi mu àndal sëñ Tuubaa ci ni mu jekkoo làmmiñu arab bi muy misaal yonent bi alayhi salaam dafa wax ne kal badri wa saan jumi la wax dafa ne yonent bi soo ko séenee ci biir saxaba yi dafa mel ne weeru fukki fan ak ñaar ci biir ay biddiw ni mu leen di gën a leere noonu la yonent bi mel ci biir saxaba yi di bàgg di dem ak dikk ak njàmbaaram googu naan leen tey jii ku ci faatu rek àjjana mooy sa kër sëriñ bi di misaal naan yow man bihi sadda ni daal yow man bihi sadda xitaal yow ma taarufi rijal yow ma ridaa wala wajami dafa jëfandikoo ñaari baat yow man bis la boo xam ne istadda tar na bihi ca bis ba mu jëfandikoo ni daal ak xitaal muy fettante ba tar na xeex ba tar na bis boobu waaye nag sëñ bi dana yow ma taarufi rijal moom sëñ Tuubaa bàyyi sëriñ Suhaybu nee na bis boobu la góor ñi nattante ci ay doole ku ne xam kan mooy sa morom nee na nag mu jël benn bayit def ko ñaari xàbb nii xaaj ko nee na yow ma ridaa bis la boo xam ne bisum ngërëm la di tawféex di texe ci ñi ànd ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waaye nag wal wajami ci ñi ànd ak Abu Jahlin mu dem ba ci biir xasida ga sëriñ bi bëgg a feeñal njàmbaaru saxaba yi ak badar fi mu toll ci yàlla mu wax ne tanazawul mawtamaha wal kullu minhum sajjuha yabqi liha aw yusraha li hubbi maayil humami nee na ñoom kat dañoo yegg ci xabtalu tàngoor yu jàpp leen ñu gis yonent bi ci biir saxaba yi muy xàccantey jaasi njàmbaar gi togg seen yitte ji mu jurali yitte du kawe ba ñoom ñuy xëccoo dee gi muy tanazawul mawtamaha ku nekk naan sa morom bàyyil ma njëkk laa faatu ndax xanaa déggoo li Seydina Muhammad wax alayhi salaatu wasalaam nee na wal kullu minhum sajjuha képp kenn ci ñoom nag ku nekk jàmbaar nga gaynde nga goo xam ne da ngaa taxaw rek fas yéene jàmbaaruk lislaam ngir lislaam jëm kaw kéefar màbb ba faw nee na yàpp xiiliha aw yusraha moo xam da ngay raye moo xam dañ lay faat jàll waaye nag loolu lépp bi ñu koy def rek li hubbi maayil humami lañ ko defee bëgg jëmmi yonent bi alayhi salaam rek moo tax ñu def ko foofu dama fay def benn taxawlu bu gàtt rek
ci borom xam-xam yi may dégg xaswatu badrin dafa kéemaane loolu sax nag ndax xayrul alamina dafa jàngale wax saxaaba yi ne leen yéen ñi xare ji woon badar seen borom nee na damm na seen xalim ak bàkkaar mënatoo leen jëfal yàlla lu ko naqari fi mu ne bàkkaar bu dul bàkkaar bu ngeen mën a def yàlla bég na ca loola gërëm na ko da leen a mbaa yàlla maanaam daa damm seen xalim ak bàkkaar yonent bi alayhi salaam gannaaw moom waayam ji lu mu mës a def rek dana ko feelu danaa ci ñëw ci kanam saxaaba yi li ciy firnde mooy yonent bi su waxee lenn suñu doxalee tuuti ci kanam firndey loola lii da koo wax rek waaye firnde bi dañ koy jëf ñu gis ko ci jamonoy mujj gi wala tuuti rek biñ gàddaayee laa jubloo wax am jigéen joo xam ne yàlla da ko nattoo woon muy jaay boppam xissa bi foofu la tàmbalee waaye dama koy tënk bi yonent bi alayhi salaam wootee gisatul génn góor guy ñëw ci moom ndax amatul kuy dajeeg moom di fo mu mer mu tar li yonent bi wax ni ko yàlla dëggalee saayirma laa bëgg a leeral bi loolu amee soxna si gàddaay moom jógee Makka ñëw fekk si yonent bi mënatul mën a war a ne ko amatuma benn client man li may liggéey mooy damay jaay sama bopp yonent bi xam na lépp dara ump ko waaye bi nga wootee sa woote bii ba léegi góor ñi ma daan fréquenté ñëpp fàq nañ wuy si sa woote bi jébbalu dugg ci lislaam keroog ña fekkoon jotaay bi ree nañ ndax wax ju xoromu jooju yonent bi yërmande kese la wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin moo tax loo mën a ñëw di ko wax moo xam da ngay plaider moo xam loo mën a wax dana la déglu religieusement nag du la taxañ du la bëccingal du la janni du la ne noppil dana la déglu ba nga wax ba noppi mu jàngal la ci xikma ca ngay doxee sax bëgg ko cofeel dugg la nga tàbbi ci lislaam def na ko ay nit ñu dul jeex du xaaj borom xam-xam yaa ngi may dégg jigéen jooju bi mu defee loolu yonent bi dafa wax ci giir yi ne leen teralal leen ma soxna si ñu jox ko alal ndax moom terale rek la sañ moom yonent bi alayhi salaam bi mu teralee soxna si Xaatib ibnu Abi Baltaa gis ne soxna si am na besoin wu xaalis ndax gannaaw ñëw na moom di plaider cause am wax ne nangam ak nangam ak nangam kon kii ku ko jox xaalis dana ko jël Xaatib daal di jëfandikoo ci expérience bi moom jaar ci ginnaaw bind benn bataaxal woo soxna si ba mu ñëw mu ne ko sama bataaxal bii bi yonent bi wootee gàddaay gi damaa gàddaay bàyyi sama njaboot Makka te yonent bi ànd nag doole joo xam ne bis buy duggaat Makka di def xatu Makkata ku taxaw ci kanamam dana jaar sa kaw jàll dama laa bëgg a neexale koppar yii nag jox la bataaxal bii boo demee jox ko Abu Sufyaan jox ko waa Xuraysh ne leen nañ ma aaral sama njaboot gi bu yonent bi toj Makka nekka leen ne wiif rek li sëñ Tuubaa doon na ci waayam ji laa leen di wax wa adxalal ilaahu fii xulubi man te sababoo fii naqlihi zaaka zaman ixraajuhu ilal bilaadi naayi wa naa la fiiha foofu sammi saariya la daloon Seydina Saariya ba muy dégg kaddu Seydina Umar ibn Xattaab lu ko raw la yonent bi am ndax moo ko jàngal dane Seydina Ali dem leen dabal ma soxna sos mook diw biñ ko fekkee dañ ne ko indil bataaxal bi nga xam ne moom lañ bind jox la mu nekk fay naka-nakal Seydina Ali daa ñàkk caaxaan ne ko ki ñu yónni du waxee bakkanam gis nga boo ma joxul bataaxal fii laa lay futti ba nga set man aw ma caaxaan damay dem damaa yónni mu ne leen wan leen ma ginnaaw génne ko ci biir létt yi jox leen ci pexey jigéen waaye bi mu dikkee yonent bi dafa woo Xaatib ibnu Abi Baltaa ñu jàng bataaxal bi mu ne ko Xaatib lii nga def nan nga ko mënee lu toll ne ndigalul yàlla nga di ko sànn waxuma woon xibaar bi Seydina Umar ibn Xattaab ci ñàkk caaxaan gi moom dane lu seet jaaseem ne ko tëralal ma kii ma rendi ko kii ab naafeq la yonent bi ne ko la Omar xanaa xamoo ne Xaatib demoon na Badar kon firnde yi li ma doon wax ci xadd xaama xayrul bashari firnde ji moo lii may bëgg a wax nii kon ma ñëw ci Seydina Suhaybu Abu Madian wax bi alhamdulilah yàlla suñu borom dogal Serigne Suhaybu feeñ ci wajur yu tedd muy Cheikhna Ahmadul Xadim feeñ ci wajur wu jigéen soxna Mariama Jaxate di doom ju tedd bokk ci askanu Mbakol sëñ Modou Assa mooy wajuram bi ko sëriñ bi tànn moom sëriñ Suhaybu bi mu koy tànnal wajur loolu nag góor ñëpp dañ cee war a dégg ne bariyaana luy gàllankooru ci kër yi bariyaana luy nuru ay nux-nux ci njaboot gi ñàkk a tànnal njaboot gi wajuru jigéen dong moo koy waral dajeeg nit rek ana yow ana man mën naa baax naam waaye nag li yonent bi alayhi salaam jàngale daal man su ma sañoon ñu koy def ci loolu mu wax ne nañ ko listixaare jigéen ji ngay topp wala jigéen ji nga bëgg mu jur sa njaboot bi suñ borom dogalee loolu sëriñ bi tànnal ko wajur wu jigéen gannaaw bi mu doonee Cheikhul Khadim moom ba noppi moom sëriñ Suhaybu soxna Mariama Jaxate moomu nag am lu doy waar ci moom ndax sëriñ Suhaybu mii ñuy waxtaanee bi mu ganee jamono 1 an 1 mois 10 jours
moom la nàmp at ak benn weer ak fukki fan la Serigne Souhaïbou nàmp woy juróom wàcc liggéey. loolu mooy li may bëgg a wax suñu borom dafa dogal mu tànnal ko wajur wu baax wu sell bokk ci askanu Mbakol bi yàlla dogalee Serigne Souhaïbou ganeegul jamono magam ju tedd ji la njëkk a taawloo muy Cheikh Abdoul Ahad bi Cheikh Abdoul Ahad feeñee Serigne Souhaïbou topp ci soxna Mariama Jaxate moomu am bis sëñ Amsatu mi bokk ak moom lépp di càmmiñam nekk ca Tindoo di tëdd guddi suñ borom wan ko gént góor yàlla su géntee luñ koy wan la mu gis jëmmi sëñ bu mag bi taxaw ci lu mel ne ak jànjug dett mbeer ju weex tal am niir wu mag wu fàqe ci kaw asamaan si wutali sëñ Tuubaa sëñ Amsatu ci gént gi ñu wan ko niir yi bi mu ñëwee ba war a dal ci kaw sëñ Tuubaa am lu ne roseet sëriñ bi wuutale jëmmi sëriñ bi ak soxna Mariama Jaxate wajur sëñ Souhaïbou teg ko place bi sëñ bi taxawoon niir yi bi mu ñëwee dafa dal ci kaw soxna Mariama ànd ak moom dugg ci biir suuf si ba kenn gisatu ko sëñ Amsatu daan ne xifeet ci nelaw yi loolu jural ko njàqare lool ak tiitaange waaye bi jant fenkee rek ndaw dafa ñëw ne ko kaay wuyu ku baax ki mu gën a tiit nag bi mu egsee sëriñ bi ne ko Amsatu mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mariama moomu laa lay doyee yaram wi dafa libbat man maa waroon a nekk ci wetam di ko toppatoo li war ci moom ma di ko def te aw ma jot gi ma bëgg nga wuutu ma ci moom ba keroog li yàlla lay dogal foofu nag dañ fay déggee ne góor ak loo rëy rëy daraja damaa war a màggaleeg dañoo war a gàmmu ji teyeeg suñ ñetti fanu gàmmu yeeg dañoo war a nangam ak sa soxna saa bu tawatee li la yonent bi aleyhi salaam sant mooy nga taxaw ko assisté ko ba keroog mu ne la sant naa bu baax alhamdulilah nga doog a doxi sa yitte jooy doxi loolu mooy diine moom ndax Seydina Ousmane demutoon Badar Usaama demul Badar te soxnaam la ko yonent bi aleyhi salaam waxoon ne ko wuutu sa soxna ci ñun ba ñu dem Badar ba ñëw kon loolu am njàngale la kon sëriñ bi su waxee lii fu wér la ko teg ci sunna la ko teg bi yàlla dogalee loolu soxna Mariamu nekk ci tawat ji ba ni mu wàccee liggéey sëriñ bi keroog ci njaareem dafa wax mag ñëpp ne leen bu génn góor des njaareem na ñëpp dem ñu jële ko njaareem indi ko Touba mu wax soxna Xari Mbaar wajur sëñ Abdou Samad ne ko raxasal sa ween wi te wax bismillah te eggali Souhaïbou bu moom ab nampam kon sëñ Abdou Samatum sëñ Souhaïbou bu moom sëñ Souhaïbou bu ñoo bokk ñaari wajur ñoo bokk wajur wu jigéen wi leen nampalandoo ndax boobu fekk na wajuram yàlla dikk ak dogal bi ci moom bi mu nekkee ci loolu moom sëriñ Souhaïbou ba toll ci ak la xew ca denc baag yépp rek ba toll ci war a dal jàng sëriñ bi moo ko dalal woo nijaayam sëñ Amsatu booba sëñ Abdou Samata ngi fii ñoom sëñ Saalihu mu ne ko ñii dama laa bëgg a jox sa jarbaat yi waaye bi mu leen joxee sëñ Amsatu ba noppi nag sëñ Amsatu dana wëlbét di dem rek sëñ bi wooluwaat ko mu ñëw da ko ne Amsatu sëñ Amsatu dana wëlbét dikk ba ci kanamu sëñ bi mu yegg suuf sëñ bi ne ko mbaa yaakaaroo ne ñii ma la jox damaa aada woo aada jooju olof naan bu doom màggee rek demal yët ko ay nijaayam ne ko man aada jooju nekkuma ci daa fekk ne daa am lu ma def ci yow te amatuma jot gi ma bëgg nga def ko ci ñoom loolu mooy sababu ma jox la ngir nga taxawu leen ci alxuraan jooju waaye sëñ Amsatu moom bi mu dikkee ci fonk gi doomi sëriñam xam na ne ab sëñ daara buy jàngale dana gëdd donga bi dana ko yónni léeg-léeg sax mu yegg ak moom ci jël bant teg ko ci aw yaramam loolu sëñ daara yi may dégg xam nañ ci dara léegi nag moom ci wormal sëñ Tuubaa mu jël rakkam sëñ Alsaan Jaxate doomi sëñ Jàmbaar Jaxate li ne ko léegi wuutuma ci njabootu sëñ Tuubaa gi ma wuutu la ci sa kër di la bayal di la joxeel dépense taxawu la ci fànn yëpp rek te yow nga wuutuma ci di leen jàngaleel ñoom nga xam ne kon loola ay teggin dëgg la waaye jëmmi alxuraan jooju nag nga xam ne sëriñ Souhaïbou da koo teel a mën lool te rafet la ko lool nag bi suñ borom dogalee sëriñ bi nekk ci jamonoy mujj gi ku ne xam na ne bi mu jógee 1902 ci tukki bi rek mayuñu ko sax fu mu noppalu ko ñu yóbbu ko gànnaar ci Cheikh Sidiya mu jógee gànnaar 1907 ñëw Ceyeen jóge fa 1912 ñëw Njaareem 13 14 15 sëñ Saliou feeñ ginnaaw bi ñoom sëñ Souhaïbou bokk ñi ci ginnaaw ñëpp loola nag mayul sëñ bi benn yoon mu wéet ak njabootam googu yàlla dogal sëriñ Souhaïbou bi mu wattee alxuraan wattu gu rafet sëñ bi daan def li yii saa mu ne sëñ Amsatu dikkal wuy si ma te indaaleel ma ci gone yi kenn wala ñaar waaye jotaay bu mujj bi nag nga xam ne ci jamonoy mujj la boobu sëñ bi mi ngi tàggatoo sëñ bi dafa wax sëñ Amsatu ne ko indil ma Souhaïbou mu indi ko bi ñu dikkee ñi ngi dal kër sëñ Mbakke Jaxate
bi ñu fa dalee ba yàlla dogal sëriñ bi ci guddi gi mu yable ne nañ teel a indi sëriñ Souhaïbou bi ñu ko indee sëriñ bi dafa julleeg moom jullig suba ak jullig fajar kon teel naa jot ci sëriñ Souhaïbou keroog dafa yendoog moom ndax dafa wax sëñ Amsatu indil ma Souhaïbou te yow mën ngaa toog bul ñëw bi yàlla dogalee loolu sëriñ bi jullee ndoog moom jullig suba ba noppi yendoog moom sëriñ Souhaïbou keroog wax na ne sëriñ bi wan na ko ni muy binde moom sëñ Tuubaa méthode bi muy binde moom sëñ Tuubaa sëñ Souhaïbou nee na sëñ bi wan na ko ni muy binde wan na ko ni muy jànge xasida sëñ bi day jug di waaxu ay jéego di dox sëñ Souhaïbou ànd ak moom ci biir keesi njaareem yi sëñ bi di ko jàngal ci njàngale moo xam ne xikma lay laxasoo day jëf rek sëñ Souhaïbou di ko gis loolu di tàbbi ci xolam mu koy xam te du ko fàtte sëñ Souhaïbou nee na namm gi ma namm sëriñ bi ak gëj gi ma ko gëj gis tax na am na benn jamono sax mi ngi toog jublu xibla nekk ci boromam ma ne wiif gestu ko nii di ko xool di ko tàqamtiku ndax waajur ak doom sëñ bi ne ma gees ne ma Souhaïbou ma ne ko Mbàkke mu ne ma bul toogati te jubluwoo xibla shukran bul toogati te jubluwoo xibla nee na ma ne ko waaw Mbàkke sëriñ Souhaïbou nee na waaye mënumaa muñ sëñ bi ma di ko tàqamtiku rek bi ma toogee toog ba mu yàgg ma ne wii fati di ko gestu yëg naa ne sax nee na ma bul toogati jubloo xibla waaye ñàkk koo mën a muñ tax na ma mel ne ku déggul sax la ma wax mu gestuwaat ma ne ma waxuma la woon ne la boo toogatee di jublu xibla sëñ Souhaïbou nee na te sëñ Souhaïbou nee na moom engagement lay laaj boobee ko sëñ bi waxee loolu ba keroog laylatu xadar gii ci fukki fan ak juróom-ñeent di alxames guddik àjjuma sëñ Souhaïbou nee na fàttalikuwul fu mu toogee te jubluwul xibla loolu nag moom mayug yàlla ci lay duggaale moom ci xususiyaat suñu borom yi lay dugg ànd ak loolu lépp nag bis boobu sëriñ bi attaayal na ko ci loxoy boppam moom sëñ Tuubaa jox ko yére ya ba noppi woo sëñ Amsatu nag ca jotaay bi yeewukaay ba mu koy yeewi waxtu takkusaan lay waroon defe naa daan ne ko dikk leen nag ma ñaanal leen te ngeen dellu daan ne ko Souhaïbou nag xam nga li tax ma attaayal la sëñ Amsatu xam na ne gone daa gaaw wax déedéet te sëñ Amsatu it li daloon Seydina Moussa ca ba yonente bi alayhi salaam teewale imaamul Xazaali tam naan ko bi la suñ borom naan wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa munoo woon tontu rek ne ko yat bi dama koy doyee lii rek loo fay nekk di guddal lay wax mu ne ko buur bu tal na yàlla sooy wax ak moom neexitu cafka kaddu suñ borom gi sa yaram yépp a ko yëgandoo loolu nag moo dal sëñ Amsatu keroog bi mu nee sëñ Souhaïbou ndax xam nga li tax ma ataayal la mënoon naa bàyyi sëñ Souhaïbou tontu rek waaye bëgg a waxanteeg sëñ Tuubaa jokkalante ay kaddu neexit wi mu ciy yëg kaddu sëñ Tuubaa gi tax mu ne ko Mbàkke moom de xam naa ne xool na xool sax xool daal wet gu ne rek waaye xamul sax ba tey sax li tax nga mën koo defal ataay ji xam nga loolu mooy bëgg a wax ak sa sëriñ rek sëñ bi ne ko sàllaaw damaa bëgg mu am teraanga damaa bëgg mu man alxuraan di ko jàng te di ko jàngale loola nag defe naa ne ñaan gi nangu na ndax 45 la taxawal daaray alxuraan ji ci daaru Rahman muy daaru naar keroog bi mu ko taxawalee 45 toll rek Cheikh Moustapha al Karim bàyyi ko fi ba bi fi sëñ Souhaïbou di bàyyi ko mësta génn Touba juróom fukki at yu mat sëkk yoo xam ne ngelawul fenn uppul sëñ Souhaïbou lu ngelawu Touba ñi mbokkal sëñ Touba sax dañ koo waggar bàyyi ko alxuraan ji daawuñu ko may muy seeti kenn dañ ko ne sëñ Fallou Mbacké mi nga xam ne moom daa dégg moom Alaaji Fallou sama waa ji daa woo bi sëñ Souhaïbou mu dikk mu ne ko man de sàllaaw maa fi sëñ Touba daan ne ko taalibe sëñ Touba yëpp nag sëñ Abibu moo fi sama wéttal daan ne ko doomi sëñ Touba yëpp nag yow yaa fi sama wéttal yow Souhaïbou ci dëkk bi daan ne ko nag fi nga nekk xam nga lu mu tudd sëñ Souhaïbou ne ko Mbacké xanaa boo ma ko mënee xamal mu ne ko jigéen buy soq bu soobee ab dog di soq dugub bëgg mu mokk nu muy def sëñ Souhaïbou ne ko Mbacké xanaa nga dimbali ma ci mu ne ko dafay dàkk ci digg bi di fa dóor su boobaa fu fepp dugub nekk dana wàcc mokkal boppam te du ko wax ne ko yow nag Souhaïbou yaay dóor ci digg bi ndax suñu baay bu fi nekkoon lii la bu fasoo woon a def ci Touba gi muy sax fi di jàng alxuraan ak di jàngale kon sëriñ Souhaïbou mooy dóor ci digg bi loolu sëñ Fallou moo ko seereen ma dikkaat nag ci Touba googu nga xam ne fa la ñu léppee ñoom ngir wàcce kaddu yi ak njëkkanteeg waxtu wi sëriñ bi mu ko sañcee moom sëñ Touba di bàyyi sëriñ Souhaïbou juróom-ñaari at rek la ko suñu borom may mu dëkk ko Touba atum juróom-ñaareel mi moo toll ak ama jey sasin bi sëñ bi yegsee ba ci biir Ramadan weeru koor gii ñu nekk ci fukki fan yu mujj ci Ramadan la sëñ bi di def lextikaaf ci jàkkay Daaru Xuddus jooju nga xam ne mooy jàkka ji sëñ Mbacké Madina defaraat jàkka jooju fa la sëñ Touba toog di def lextikaaf ci fukki fan yu mujj ci koor gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk ko fa ànd ak ahlu badrin
gaa yu baax yi nga xam ne dafa ànd ak ñoom te du taqalikook ñoom muy ahlu badar waaye booba la doonoon yitte yonent bi alayhi salaam mooy dikk takkal si sëriñ bi darajee xutbu zaman bi yàlla dogalee loolu sëriñ bi wax ne fukki fan yu mujj yooyu kat bi ma koy def lextikaaf aw ma loolu rek sama soppe bi ne cëpp ci jàkkay Daaru Xudus ànd ak ahlu badrin ak malaaka yi demoon badar yëpp ci njiital Seydina Jibril bi loolu amee sëriñ bi wax ne yonent bi alayhi salaam da ko wax ne ko tey jii de damaa dikk ngir takkal si la darajee xutbu zaman sa diggante xutbu zaman nag ñetti weer moo ci dox ndax kenn du ko doon te amoo ñeent fukki at te yow sa diggante ak ñeent fukki at des na ñetti weer waaye nag li sëñ Tuubaa wax ci tawaytu tarixal xaw mi wax tam ci daahi wali xat-xadal haajaati bi rawdi wal basti loolu moo dal yonent bi alayhi salaam ci sëñ Tuubaa mu ne ko munumaa muñ ñetti weer yi dama la koy defal tayyu maanaam dama lay taxañal ñetti weer yi def la bis ni ki tey ngay xutbu zaman sëriñ bi ko yonent bi alayhi salaam waxee loolu mu ne ko loolu de baax na lool yow sama sang bi rafet na lool waaye sama gis nag jël na loolu ne ko tey daal lii sama yéene mooy saxaaba yu tedd yi nga àndal Seydina Omar ibn Khattab Seydina Ousmane Seydina Ali Seydina Aboubakrin Siddiq Seydina Talha Seydina Zubayr gaa yu baax yëpp rek Ammar ibnu Yasir damaa bëgg a tàbbi ci seen biir te bëggatuma koo génn bi suñ borom dogalee loolu sëriñ bi wax yonent bi ne ko waaw loolu nga bëgg de ku toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo dayob sëriñ Souhaïbou ak li mu doon def biir Touba laa jubloo leeral ci li may bëgg a nettali yonent bi ne ko ku toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo dootul bëgg dara lu dul bokk ci gaa yi waaye li ko ciy tax a bokk nag suñ ko wanee day mujj dañ koy dimbali ndax kenn du ko teg nattu bu wàlliwu nattu bu yonent lañ koy teg te bu ko bakkanam attanul day faatu sëñ Touba ci jom ji ak ngor gi mu ne yonent bi alayhi salaam lu ñu ma mën a yan su ko ruugi attane sama jom dékku na ko yonent bi ne kon waajal ba jekk ndax dëkk bii di Touba kat ba nga ñaanee sa borom ca ba nga jógee Mbakke Kajoor sa bàyyi wàcc liggéey sëñ Mor Anta Sali nga ànd ak Cheikh Ibrahima Fall taalib bu mag bi ngeen ànd wutal si Mbakke Bawal ak mag ñi ñëw Daaru Salaam jóge fa ñëw sanc Touba sa xaside googu ñuy wax Matlabul Fawzayni ca ñaareelu bayit wa da ngaa wax ne sakartuhu li annahu xat saaxani li watanin bihi nafa maaxani sant naa yàlla mi nga xam ne moo ma tàbbal ci dëkk bi nga xam ne bi ma ci tàbbee la sama gàllankoor yëpp dokk gannaaw nag bii dëkk dañ la ko aaral ba aw ay du la fekk mu ko ba àddunay tukki kon da ngay génn dëkk bi ndax gase nañ la ak sa nooni jamono kon da ngay dem Mbàkke Bari toogi fa loolu nag li ma koy tëjee mooy dayob Touba ci ku am tawféex di fa yewoo sëñ Cheikh Abdoul Ahad nag dafa waxoon ne murit yi mooy ñi yaakaar sëñ Touba ak fu ñu mën a nekk ci pàkk suuf yi waa Touba mooy ñi yewoo Touba waaye murit yi yaakaar sëñ Touba fu ñu mën a nekk ci pàkki suuf yi rek foofa Touba la ci ñoom mooy li sëñ Abdou Cissé doon wax léegi loolu nag li ma koy firndeele mooy Daaru Salaam njaareem la sëñ bi mujj Daaru Salaam la sañc soog a sañc Touba suufu Daaru Salaam fépp suuf wu ci nekk moo tax sëñ bi tudde ko al buqaatul mubaaraka waxtu yi dafa gudd waaye kon dinañ ci dugg ca ba mu santaanee jumaay njaareem jàkk lam ca wax ak yëpp rek kon ñeenti kaamil la suufu Daaru Salaam di tollool daraja ndax astafurlah lazim suufu njaareem ndax njaareem bi fa sëñ bi demagul kenn musu faa jaamu yàlla contrairement à Touba Touba bi fa sëñ Touba ñëwee fekk na kenn musu faa mooy yàlla njaareem nag kenn musu faa jaamu yàlla sëñ Touba fa njëkk jaamu yàlla ku mu neex nga dem vérifier ji bi yàlla dogalee loolu Daaru Salaam fépp suuf fu ci nekk ndax sëñ bi moom la njëkk a moomal boppam dëkk bu njëkk a moom may ko rakkam Maam Cheikh Anta Gawane fépp suuf fu ci nekk ñeenti kaamil lay tollool daraja suufu Touba gii nga xam ne man fa laa dëkk murit bu yaakaar sëñ Touba bu ne dëkk fa ak képp koo xam ne nangu nga ne ab murit nga dëkk nga Touba fépp suuf fu ci nekk juróom-ñaari kaamil lay tollool daraja loolu nag fi ma koy tëjee indi xista bu gàtt ci warmaalante gi ñu war a warmaalante ñun taalibe ak foo mën a bokk nag loolu sëñ Touba ko jàngale mooy yàlla dafa am ñetti barab ci kaw suuf am ñetti barab yu leen nekkal ci kaw asamaan si yonent bi alayhi salaam bi muy def laylatu al israa wal mihraj bi mu demee sidratu muntaxa Seydina Jibril da ko ne fii laa mën a yem jëmmi sidratu muntaxa su fàqoon di wadd nii ñu koy séen ci kaw asamaan si muy wàcc baytil muqaddas lay dal kon sidratu muntaxa dafa tiim baytil muqaddas am na ñuy wax baytil maqdis yàlla dafa dogal yonent bi alayhi salaam bi mu génnee wutali suñ borom romb na baytil maamuur
muy ñeenti koñ nga xam ne bis bu yàlla sàkk juróom-ñaar fukki junniy malaaka yàlla dana leen sàkk ñu wër baytil maamuur te ku ko wër dootoo ko wëraat ba bis penc su wàccoon ñu koy seen nii ci ñeenti koñu kaaba gi lay taxaw waaye sajaratu Touba muy garab ak Touba nga xam ne meññeef yépp a ci nekk képp ku nekk ci àjjana appartement boo mën a nekk banqaas ci banqaas yi Touba dana la tiim meññeet yi dana la tiim ndax façon meññeef yépp a fa nekk su fàqoon ci barabu suñ Touba bii lay dal loolu nag li ñu koy daanele mooy ngir wàcce suñu kaddu ci war malante ci taalibe yi sëñ daana sëriñ bi daa am bis mu génn ci melaw yàlla woowu ko yàlla wàll ne jàkk sa fere yi nii di leen xool ab diir mu ne leen naa ko far bàyyi biñ ne tekk xam ne dana ko lijjanti mu ne leen damaa njëgg ji woon ba ñëw njëgg ci xale yi dégg mooy caravane li Seydina Ousmane defoon daan ne leen dama cee rangale nag nangami téeméeri gëlëm duy ci ndawal wata boor ba mu fees sëñ Tuubaa daan ne mag ñi bi ma dikkee ne xool leen yàlla damaa xamal ne seen biir yi daa fees dell ak cox te seen ndab yi daa tax rip xal seet naa ko delloo fa ma ko jëlee woon nag li tax xeebaate baaxul ku nekk jox ko cëram rek li wajhillaahi te jàmm bu ne del xool yàlla ci moom jamono boobu daa am saalum buy doog a jébbalu moom xamul sax programme kër gi ni muy doxee saalum yi nag sëñ Tuubaa moo bind ci ñoom ne dañoo jub te dañoo dëggu sëñ Tuubaa ko wax bi yàlla dogalee loolu saalum bi dégg kàddu sëñ Tuubaa gi daanu rek mu ne ñokket ci biir mbooloo mi daan ne ko Mbàkke faa laa bëgg a tontu ñoom noonu la ñuy waxee sëñ bi ne ko bismillah mu ne ko yow mi xam ni ñi njëgg jee ba ñëw Mbàkke te bi nga dikkee nga mën a am ndawal wata bor yàpp wu bees moom ñun dañ koy dégg rek yàpp wu fanaan sax balaa nga ko gis yàlla xam yow nga mën a am ndawal gu bees mooy yàpp wata bor bi nga dikkee yemoo ci da nga am tawféex ju toll ne xàmmee biir bu def cox ak ndab lu taq ay waay Mbàkke teg ñoo dimbali jox ñu luñ naan suñ biir yi daw cox bi génn te nga raxasal ñu suñ ndab yi jox ñu ndawal wata boor bi ndax moo ñu gënal ab cox. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Damel TV, la chaîne du peuple.